من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي براني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي له سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات أذكره ذكر الذين شربوا من عذبي وللجنان خربوا حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لحسن خيري يجود للجواد بالجياد وصول لي يكون ذا انقيادي أحياني الباخي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة آتاني الباخي الكتاب الأعظم ولا ألاخي كل من تعزم عني جزا والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يسأل خالدا نفعني بالمصطفى المصفع عليه تسليماه نفعا الأنفعي دعا خلامي إلى سكور من سقر للخلق بقاء إذا من ربي مالكي خليلي والحبيب وقد ما عني داعي الطبيب برأني من كل عيب ومراد وخاد لي صحة في كل عراد بريت من عيوب نفسي بالتجاه إلا الذي أبوابه لم ترتجى هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وازن وجنتي ينقاد مني السلام عن سلام له بآله وأفضل الملا رسولنا أحمد كل أعلى عليه خير صلوات الأعلى سنت له أبكار أمداه لدى من جيل سأني وصف الخلدا قلبي صفا بكون ربي خلي حبي ولي جعل كسرا خلي وجه لي حلاوة الدارين وفيما جعلني جارين نفعني فيما مدى وما اختفى وكونه لي بمنايا ما اختفى نفعني بما بدا وما اختفى وكونه لي بمنايا ما اختفى فرحت بالله الكريم والرسول وحزبي وحزت منه خير رسول ربي امتداء من به الباخي دفع أسن توجه إلي فاندفع حكمني الحكيم وهو الحكم ومنه تأتيني المنى والحكم يقود للخبير والعليم ما دونه العلوم والتعليم نفى الخبير عن فؤادي جهلا سرت به لبس علم أهلا برأني العليم من ضلالي فصرت مخسدا. asalaamaaleykum siyaare mbokki taalibe yi. sëriñ bi nee na mu ngi siyaare mbokki taalibe yi. di leen baalu àq. di leen baalu àq bu baax a baax. ci turu sëñ Sidi mi nga xam ne mooy suñu kilifa nag. ci turu sëriñ Sidi Mbacke mi nga xam ni mooy suñu kilifa ñun ñëpp. lépp lu waay di def fii di ko defee ci ndigalam. lépp lu waay di def ci dëkk bi ci ndigalam la koy defee. leen di sant yéen ñu ngi taxawu lii. nee na mi ngi ñuy sant bu baax ñun ñi taxawu lii. ci seen sembu yi. ci sunu sembu mi. ñu ngi ko def ngir liggéeyal ko sëriñ bi.
dañ koo def ngir liggéeyale ko Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké sunu sang ba. te jiitu am na beneen liggéey bu ko jiitu woon. nee na am na beneen liggéey bu ko jiitu woon. ngeen taxaw ca temm. ñu taxaw sa temm. ba yàlla matul ko. te yàlla àggale liggéey boobee. ngeen sémbaat bii. ñu sémbaat bii. yàlla na ko suñu borom nangu. yàlla na suñu borom nangu liggéey bi. defal leen ci lu kawe seen njort. te defal ñu ci lu kawe suñu njort ñun ñëpp. ngërëmul sëriñ bi rek la ñuy dàkk. ngërëmul sëñ bi rek la ñuy dàkk. moom ngeen dàkk ci lii itam. moom la ñuy dàkk ci liggéey bi tamit. yàlla nañ ko ci boole am ñun ñëpp nag. yàlla nañu ko yàlla defal ñu am ko si ñun ñëpp. sant nañ ci taxawaay bi. sëriñ bi nee na sant na bu baax ci taxawaay bi. fii lu fi waay def sëriñ Cheikh Abdou Lahad nga koy defal. fii lu fi waaye def sëriñ Abdou Lahad Mbacké sunu sang ba nga ko defal. waaw ndax njëmbatam la. ndax dëkk bii njëmbatam la. ku jëmbat njëmbatam nag koo ko sooxatle. jëmbat njëmbatam képp ku ko suuxat. boo ko yëgee boo ko yëgul gërëm na la. boo ko yëgee ak boo ko yëgul lépp gërëm na la. lii nag suuxat njëmbatam rek la. mu ne lii nag suuxat njëmbatul sëriñ Abdou Lahad la. kon nag yàlla nañ ci am ngërëm. kon yàlla nañ ci tasee ngërëmam. sëriñ Sidi mi nga xam ne moo ko fi nekkal itam. sëriñ Sidi mi nga xam ne moo ko fi nekkal. te lépp lu ñu fi def ñu ci ndigalam. te lépp lu ñuy def ci dëkk bii ci ndigalam lañ koy defee. nañ ci am ngërëmam yéen itam. yàlla nañ ci tasee ngërëmam. ngërëmal képp ku tax ci sëriñ bi. ak ngërëmul képp ku tax ci sëriñ bi maanaam njabootu sëriñ Abdou Lahad yëpp ñu am ci seen ngërëm. suñu xol sedd na ci guy. sëriñ Baara mu ne xolam sedd na guy ci lii. ñaan gën ci ñaan nag mooy. nee na ñaan giñ ci ñaan nag mooy. ñaanuk Seydina Ibrahima. ñaanuk Seydina Ibrahima alayhi salaatu wa salaam. ba muy taxawal kaabatu ga. ba muy taxawal kaabatu rasul. dafa ñaan suñu borom. dafa ñaanoon suñu borom. di ko rabbana. di ko rabbana. taqabbal minna. taqabbal minna. innaka anta samiihul alim. anta samiihul alim. wa is yarfahu Ibrahimul qawaa'ida. wa is yarfahu. Ibrahimul qawaa'ida. minal bayti. wa Ismaahilu. rabbana. taqabbal minna. innaka anta samiihul alim. ba muy teg xeer wa comme ni ñuy def nii. nee na ba muy teg xeer wa comme ni ñuy def nii. la ñaan loolee. la ñaan googu. yàlla na ko suñu borom yàlla nga ñu ko nangul. yàlla na ko suñu borom nangu. nangu googee nag ñëpp xam nañ ko tey. nangu googee ñëpp xam nañ ni suñu borom nangu na ko. waaw lii nag yàlla tax yàlla na bokk ci loolee rek. nee na lii nag yàlla na bokk ci liggéey boobee suñu borom nangoo ko ni mu nangoo liggéey boobu. Sëriñ Baara ñu ngi lay sant bu baax Mbacké di sant njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew gépp ci sant googu nag ñu ngi ci yital Sëriñ Sidi moom mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Abdou Lahad te nekkaay bi mu fi nekk mat sëkk waaw mu mat sunu kilifa sëkk dara manqué wu ci ñoo ngi jiital cant gi ci moom waaye di ci jiital cant gi yow mi tamit ndax jataay bi yow lañ ci xoolee Sëriñ Abdou Lahad di siyaare bu baax Sëriñ Sidi mi Sëriñ Abo mi nga xam ne mooy taawub Sëriñ Sidi moom tamit ñoo ngi koy siyaare bu baax Sëriñ Saliou ñoo ngi lay siyaare bu baax di siyaare sa waajur wa Sëriñ Cheikh di siyaare mbokki taalibe yi nga xamante ni yëpp nag ñoo fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi siyaare ñëpp di ñaan liggéey bii ñu commencé ko si jàmm commencé ko bisimilah rahmaani rahiim àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin mu mel ni liggéey ba ñu commencé woon rek mu àgg ñu naalaat yeneen ndax ñun kat ndaw yi Sëriñ Abdou Lahad lañ yoo xam ne li nekk suñu lépp Sëriñ Abdou Lahad moo ko def ci ñun ñu fas yéene di ko liggéeyal ba bañ fiy jóge fas yéene wul lenn lu dul loolu bu ñu gisee ñu boole suñu lépp ngir def ko Touba Belel dañoo xam sëriñ bi wàccuwaay bi mu amoon ci Touba Belel ndax koo xam ni li mu doon liggéeyal sëñ Touba lépp fii la ko doon liggéey bi mu demee ba liggéey bi àgg mu war a dellu si borom fii la ñëw delloo ci borom kon Touba Belel dafa am wàccuwaay bu rëy rëy ci sëriñ Abdou Lahad waaye ci njabootu sëriñ Abdou Lahad moo tax toujours rek fu ñu mën di nekk muy sori ak mu jige ci réew mi ak ci bitim réew sunu xel mu ngi ci dëkk bi te lépp lu ñu mën danañ ko fi def incha allahu rabbi ñu ngi ñaan liggéey bi ñu tase ngërëmul sëñ Touba waaye tase ngërëmul Cheikh Abdou Lahad waaye tase ngërëmul njabootu Cheikh Abdou Lahad gi yëpp waaye tase seen ngërëmul taalibé sëñ Abdou Lahad yëpp fu ñu nekk ci réew mi ak ci bitim réew ndax liggéey bi ñëpp a ngi siy jàpp ñëpp a ngi ciy bàyyi seen xel ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew kon ñu ngi sant bu baax di gërëm am nañ mbégte bu baax sëñ bi di siyaare bu baax kilifa yi nga xam ne tamit ñoo ŋànk dëkk bi Baye Thierno ak ñi fi nekk yëpp ñu ngi leen di ziar waaye di leen baalu àq di leen jéggulu waaye di leen sant ndax dëkk bi lépp lu ñu fiy dox ci lu jëm ci yokk ko ñoom ñooñu see jiitu ñooñu see mujj taxawuñu ci bu baax a baax kon nag mënuñu leen ñàkk sant ñoom tamit di sant ndaw yi ndax dañ ni boo bëggee xam sa ëllëgu réew suba nan lay mel da ngay xool sa ndaw yi tey kon ñun ndaw yi am nañ sas wu rëy nañ góorgóorluwaat ci sëriñ bi góorgóorluwaat ci liggéeyam
xam ni loolu rek lañ fi am kenn ku si nekk ci ñun defal na la loo xamante ne ni muy Sëñ Lahat sa waajur loo xam ne sa waajur sax mënu koo fay kon ñun ñi ay ndaw nag li ñu war mooy topp ci tànk yooyu mënuñoo fay bor bi waaye lu ñu mën ñu def ko ci ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant baax Touba Belel jëf jël wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ bëgg nañ sëriñ bi te bëgg nañ koo liggéeyal tey taxaw nañ taxawaay bu dëgër nag ci liggéey bu jub bu tege ci yoon boo xam ne amul benn wuruj dërëm bu ci waay dugal ci poosub sëriñ Abdou Lahad nga ko dugal ndax dañ koy saytu bu wóor te saytu bu du kenn du ñaar du ñett dërëm rek buñ calculé woon ba mu réer ñu bu soobee yàlla danañ fay yendu fanaan fa di ko lijjanti ba xam fan la dugg liggéey bu leer la bu jub lu ci waay def daal xamal ne ci poos Sëriñ Lahat nga ko def ndax daayira bi moom Sëñ Abdou Lahad rek Sëñ Abdou Lahad génnul Sëñ Abdou Lahad benn yoon kon lu ci waay def rek nga xam ne Sëñ Abdou Lahad nga ko def kon nag ñu ngi soññi góor ak jigéen fu ci waay bokkee muy ab taalube wala ab soppe nga bàyyi xel liggéey bi te jàpp ci te xam ni Sëñ Abdou Lahad lañ koy defal waaye ñi dëkk ci dëkk bi nag ñoo ciy jariñ kon na ci ñëpp taxaw te jàpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi ma mana nadhiruhu wa la yura muhammadun salla alayhi bisalaam fi alihi wa sahbihi usdi salaam nafa tawajjuhul adhan qibali man yatawajjah li adaya yuqbali خبوت كان الله لي في أبدي وكونه لي بخير كبدي لي كان ربي والنبي كان لي بما مها عيبي وسري سان لي